mais man j'étais dépassé diw baax na ñu ne mbokk yaa ko wax ay fen la de yoonu ndaw du gaaw ay fen la kon directeur général du am 29 ans yoonu ndaw du gaaw ay fen la vous la jeunesse on vous a trop menti askan Sénégal loxo ndaw du yegg ci diggu ndab te yow ndaw yow yaa soxla vitamine bi pour màgg mag ñi lekk nañu nday vitamine dëkk bi ba AVC léegi xale du dagg jën xale bu yaru du def xale du siggi xool mag xale c'est de faux problème c'est archi faux ndaw ñi tant que jàngu leen yéenay ñen tant que respecté wu leen seen bopp yéen la jeunesse vous n'allez jamais vous faire respecter par n'importe quel gouvernement nag je vous défie vous la jeunesse te tant que respecté wu leen seen bopp projet bi kenn du ko respecté projet bi personne ne peut le respecter pour lan dafa bëri ay délinquance mentale ñoo xam ay délinquance mentale lañ saa ma gis si yéen ndaw yi ku wax ba ne waaw projet bi nii ñu bëri commencé ci profité waaw góor jigéen ñëpp dinañ jóg góor jigéen ñëpp Ousmane Sonko la ñuy défendre waaw lii projet bi yéen nag dañuy jël seen projet bi yóbbu leen ci góor jigéen ñi ngeen waxti ñu jël projet bi yóbbu leen ci viol ngeen waxti ñu jël projet bi yóbbu leen ci sac ngeen waxti ñu jël ci projet bi yóbbu leen ci mbalit ngeen waxti yóbbu leen ci ki ngeen waxti gars yi dem leen jënd livre projet bi la jeunesse wala yow Ousmane Sonko yéen Pastef yéen ay defar seen ay documents seen ay flyers jox ko jeunes yi defar communication seen làmmiñu daaru yi gis nga booy di wax ni ñoom làmmiñu daaroog ñooñu ñoom làmmiñu daaro maam Thierno Azoura Fall ñiy wax si yéen jël leen yóbbu booy yi formation tëj leen en une semaine jël livre bi kenn ku jàng ñëw toog jël livre projet bi wax leen ko en wolof tojal leen ko en wolof ba mu leer nañ seen xel ñoom léegi ñu ñëw jël seen responsabilité yu ne weer bi ba weer bi lii la ñuy laaj pour mu dugg ci xelu sénégalais yi ak ci xelu mag ñeek ndaw yi leen di déglu ñoom ku nekk am na 5 personnes yu leen déglu mais bàyyi nii yéen gouvernement xanaa xamoo boo faloo boo xasee nekk ministre bu la 1 million de personnes doon déglu boo xasee da falu 800 000 ñoo lay déglu wàññeeku nga 200 000 personnes tandis que ñiy live toujours mën nañu téye seen public yàgg-yàgg dañuy ñëwaat tax seen public gars yi foog ngeen joobloo xoola booy yi ni ñuy dawalee seen moto yi dem ba gin ngeew géo dem vidéo wan leen problème yi xew géo Azoura Fall dugg biir Ziguinchor wan leen problème yi xew ci àll bi ni ñuy daggee bant yi mais qu'est-ce qui vous empêche jël ñii jànguñu ñii boo leen lire loo livre bi mais vous les emmerdez da ngeen ni sonal soyez logique mettez les jeunes là dans les conditions boo leen yaakaaree ne réseaux sociaux yi bokkul ci combat bi da ngeen ni nax seen bopp réseaux sociaux la ñu xeexee ba andi leen teg leen jël leen ñoom booy laa ma ñu daaro ñoom maam Thierno ñoom Azoura Fall yeneen booy laay fër passé fi Nawabou Sonko rebelu Sonko ngeen jël booy yóbbu leen en formation jël livre bi page par page vous les expliquez explicitement clairement lii la projet bi wax ñoom nag ñu programmé ko ni 1 mois bii lii la ñuy wax ce qui fait que ne kuy waxati mais des gars yi dañuy jabatu rek kii di tontu gauche kii di tontu droite kii di tontu l'est kii di tontu l'ouest kii di tontu parce que man si man gouvernement bi dafa nekk si priorité yoo xam ne du ay priorité yoo xam mën na wàññi dund bi si man d'accord vous avez déjà tracé les lignes mais topp ñi di enquête loolu dañ ko waroon bàyyi si loxo justice waratuñ ci sax wax léegi nag attaqué nag sur le domaine politique comment faire travailler cette jeunesse là ba génnee temps bi ñu am seen réseau bi ñu génnee seen temps bi ñu am parce que jeunesse bi foog ñu codé waat leen gis naa ne jeunesse bi foog ñu amaat code foog ñu codé waat leen te loolu yow Ousmane Sonko yow dong yaa mun defar code bi jeunesse bi yaa leen mun codé Ousmane Sonko kenn mun leen codé Touba lii kii bind na ma gis ñëpp naan Touba kii moo bind lettre bi kii moo bind lii kii moo bind c'est parce que ñàkk projet la Ousmane Sonko booy ñàkk projet la booy bu ñu amoon tey projet waxu ay nii buugaan wax ñëpp di tontandoo kii wax ñu tontu déedéet booy yi amuñu projet yow bind nga projet de mais ñoom maam Thierno ñoom Azoura Fall nii ñoom na si kenn toog jël temps am ne la lii mooy sama projet man ñoom ñëpp kenn amu si projet pourtant ñu ngi naan projet Sonko bi projet bi bés mu doxee Sénégal mais déedéet
ñoom en wolof ñoom nañ la wax ñoom lan la projet bi wax en wolof duñ la ko wax